sëriñ Tuubaa kenn la. ne sëriñ Tuubaa kenn la de. wax naa ko te du yàq dara. ne wax naa ko te du yàq dara. waaye fa ko boroom jaarale ba ci moom. ne fa ko boroom jaarale ba ci moom. jaarale wu fa kenn. ne jaarale wu fa kenn. ne loolu tax muy kenn. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waccal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi ursida rabbi isnari sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax fa seeni ñëw tey yéen ci histoire bi nga xam ne dooroon nañ ko muy jaar-jaari Serigne Touba. fan la Serigne Touba jaar ak téere yi mu jot a bind ak lan moo waral màggal gi ak itam tukki bi. ñi ngi tolloon nag ci diggante Amadou Seexu Xaadima Jaxate Kala ak Serigne Touba ci masala bi nga xamante ne ni moo nekkoon biir Kayor ñenn ñi ne Amadou Seexu dafa ñëwoon di xeex ngir not leen wala da doon xeex ngir tuuba leen ñenn ñi ne da doon woote ak yonent te ñoom Xaadima Jaxate Kala loolu lañ gëmoon ba tax ñu ne alal ji nangu woon ci moom nag dagan na leen leew na leen yell na leen. Serigne Touba nag ne leen woon alal ji daganul leen yellu leen. léegi nag Xaadima Jaxate Kala bi mu waxee ak Serigne Touba ne ko léegi da nga bëgg ma tontu la mu ne ko waaw mu ne ko yow kan moo la wax ne la Amadou Seexu da doon woote yeneen mu ne waa Kajoor ñoo ko wax mu ne ko yow waa Kajoor nga xam ne ñooy noonu Amadou Seexu yi ñoom ñoo doon xare ak moom ndax seedey noonu moom mat na ba tax nga war a jàpp ne kooku ab yonent la mu ne ko même bu dul waa Kajoor waa Samba Sadio nee nañ Amadou Seexu da doon woote ak nubuwa mu ne ko yow Samba Sadio nga xam ne mbooloo mi daf leen a jógee penku ñi jógee sow ñoom yëguñ xeex bi ba keroog ni gars yi di accès ci Samba Sadio ñoom dara lañ xamuñu lu jiite xeex bi après xeex bi xamuñ ci dara xamuñu woon sax Amadou Seexu lu jiite xeex bi ñooñu ndax ñoom dañ cee mat seede. Xaadima Jaxate Kala na tekk ba càgg mu ne ko ci dëgg-dëgg li nga wax moo gën a wér benn luy wane ne ab yonent la woon moom amul kon alal ji bu fekkee ne moom wootuwul woon ab yonent kon mënuñoo yell mënul dagantuñu jox ko loxo waaye nag gannaaw ci loolu la jol loolu neexu ko ndax dafa mel ne dañ ko humilier kon ci lim jàppoon ba taxoon mu nangu alal jeeg yooyu yëpp yaakaar ne moom moo nekk ci dëgg. léegi nag loolu moo waraloon moom itam mu meraat mer bu bees bëggaa attaqué Serigne Touba beneen attaque bu bees waaye nag Xaadima Jaxate Kala ne ko déedéet bul ko mas a attaqué waaye fekk itam jamono yooyu noonu tubaab yi ñi ngi def ay pexe ngir génnee ko mu dootul nekk dameeru Kayor nguur a ngi di rëngi-rëngi mu amaatoon itam leneen lu ko gën a doy. ci jamono boobu itam la Serigne Touba nag di wéyal am njàngaleem xam naa ñu tënk rek léegi nag bi mu commencé di gën a am doole nag ñi nga xam ne ñoo nekkoon chef de canton yi ak itam yenn doomu sëriñ ñi nga xam ne dañoo amoon firange commencé nag di gisante gouverneur yi ñu fi nekkaloon tubaab bi di leen xamal ne Serigne Touba mi ngi nekk ci dëkk bi di gën a am doole te bu amee doole nag attaqué leen la bëgg parce que ni ngeen nekkee ci réew mi neexu ko di ko commencé jaxase ak tubaab yi ak naan ko itam gis ngeen l'islam lay woote te l'islam ji bis bu gënee am doole ëllëg danañ ko dégg te danañ wax ne yéen tubaab yi nii Serigne Touba moom moo leen jële Sénégal moom moo leen humilier moom moo yàq seen nekkin ci Sénégal ne ko itam day waajal ay ngànnaay pour xeex ak yéen du fay impôt te da leen di défier loolu nag taxoon ñoom marne tubaab yi fi ne woon jamono yooyu commencé nag di saytu ay mbiram bokk na ci sababu sange bi tax mu génn waaye ci jamono boobu sababu bu baatin bi mooy Serigne Abdou Lahad moo nettali ne bi mu sancee Daaru Salaam ba am fa ay jamono te la jekki-jekki nag dugg xalwat lu yàgg gisuñu ko ndekete boobu fii la dugge woon xalwat Touba boobu Touba amagul nag nekk fi lu yàgg ay nit di ko wër ba dajeek benn sàmm mu joxoñ leen ne leen amaana bu ngeen demee fële garab ga nekk ca mbëri garab rek da ngeen ko fekk foofu noonu ndax am na ko ma fa gis ku nuroo ki ngeen di wax nii ci la ñu ñëwee nag di ko wër ba fekk ko fi mu ne leen xanaa war ngeen ma lu yàgg de ñu ne ko waaw mu ne leen ni yàlla de moo ma xamaloon ne dencal na ma bërëb boo xam ne nit mësu koo moom nit mësu faa dëkk nit mësu faa mooy yàlla bërëb boobu nag moom laa doon wër ngir gis ko ngir découvrir ko mais nag gis naa ko mooy fii ma toog tey fii nii nag li ko commencé tey fu ñu war a defar rek ngir mën koo sanc mooy dëkk bi di Touba tey. ginnaaw loolu nag Daaru Salaam mu may ko maam Seex Anta
may ko itam 29 taalibe yi ak moom muy 30 mu sancaat lu bees sàq muy Touba. Toubaal Maharosa benn yoon la ñëw ci alxuraan muy lësina am na waxamil saadaat Touba lu wax sunu ma aat Touba googu nag ci la toogee Daaru Xuddoos mu def xalwatu ba mu fa amee diir ci la ko yonent alayhi salaatu wasalaam feeñu nag ci la ko Sëriñ Tuubaa xamalee ne nag dafa bëgg garaatu ñi demoon waa ahlu badari mu ne ko boobu fànn na boobu jaasi moo koy maye ngànnaay tuurante deret ca tuurante deret moom jeex na mu ne ko man de moom laa bëgg mu ne ko teeñ laa jox maqaamam xutbu samaan wala ab daal mu ne ko budul maqaama asmaaw ahlu badari bi daan maqaama boo ma tegal moo kaasu ataay bi ma yor daal laa yemal mu ne ko loolu de li la koy may dana metti lool bi ci njëkk mooy yow amagoo 40 ans mën nañoo taxañ say at yi nag pour nga am 40 ans ngir nga mën a dékku jafe-jafe yi natt yi beneen bi mooy yaa ngi Touba dañ ko wat li fekk génnee ko rek natt yi mënul dal sa kaw beneen bi mooy sëñ Massoob yi moom yàlla du ko rus te mooy sa nijaay bu la natt yi dalee fekk muy dund dana ñaan yàlla mu tegg ko ca bu ko teggee rek lépp day delluwaat à zéro beneen bi mooy amul nga ciy dugg ba ci yàgg di yuqal wala ngay dellu gannaaw boobaa ñu fartatu ci gaay yi yàlla yi ci yow sama waay nga tee ngaa jéem a yem rek ci niveau xutbu samaan ak yooyu noonu ndax moo gën a oyof Sëriñ Tuubaa ne ko lépp loo wax ne moom mooy natt bi ma war a dal attan naa ko nan daal dama yàlla téye ruux gi rek ndax natt yi mi ngi tolloon ci 285 attentats mortels mooy limu suratul Baqara ci ay aaya 285 natt yoo xam ne bu ci nekk day rey nit day rey góor yàlla ñu ne ko kon baax na mu ne bu ñu waree dinaa jóge Touba gi dem Mbàkke Bari sëñ Massoob bi itam dana fi jóge bu ko defee natt yi mën a tegu sama kaw loolu mooy sababu baatin bi sababu saxeer bi nag mooy jaxase nañ ko tubaab bi ba tubaab bi jox ko convocation waaye bi ñu ko joxee convocation yàqkat yi dem ci tubaab bi ne leen kii du wuy si de bi ñu ko waxee ne ko kii du wuy si nag ne ko ndax moom day rëy rëylu beneen bi mooy nawloowu leen gëmu leen ñu jox ko convocation léegi nag ki ñu ko jox pour bëgg a dëggal loolu noonu mun nëbbu convocation bi joxu ko Sëriñ tubaab bi loolu merloo leen ñu wax gouverneur bi nekkoon Louga ne ko demee na nga dem attaqué ji Sëriñ Tuubaa jël ko indi ko fu mu mën a nekk na nga ko indi bi ñu yëgalee loolu sëñ bi nag mu daal ne kon ñoom mbiri toll na leen foofu noonu ci la yóbbalee nag maam Thierno ngir mu dem nag ci tubaab bi jël convocation bi indil leen ko ba pare itam dox ci diggante bi nekk ki ñuy woowe interlocuteur bi mu demee maam Thierno di wax ak tubaab bi am ko koy tekki li muy wax ko tubaab bi bu tubaab yi waxee mu tekk ko wax ko maam si ant léegi nag gis ne maam Thierno gis ne moom li muy wax ak li waa ji tekki bokkul ci la wutaatee keneen ko koy tekkil ñu waxante loolu nag moo dalal tubaab bi ne kon kii li ñu doon wax ci moom amaana demewul noonu kon boo demee na nga ko wax ne ko suba moom 10 heures na ñëw am kuñ ko booleel kooku war ko gunge woon ko yoon wi waaye kooku bëggul maam Thierno gaaw a àgg ndax bu gaawee àgg maam Sëriñ Tuubaa kon bu ñëwee dana ñëw heure suba ca loolu bëgguñu ko ndax dañoo bëgg Sëriñ Tuubaa jàmmoor ak tubaab bi waaye nag naka la maam Thierno def ba gaaw a àgg ba wax Sëriñ Tuubaa yonent bi naka la Sëriñ Tuubaa demee yooyu noonu ci la ñuy ñëwaat épisode bii di ñëwaat di leen wax ngeen kal ko foofu rek te ngeen aimé vidéo yi te ngeen like ko in uriidu illal islaah mastata'tu wa maa tawfiiqii illaa billaah alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.